moralement mentalement non Boy Niang dafa pare. gis nañu Boy Niang dem Reug Reug nag gisaguñ ko ci kanam tuuti ñu ngi koy xaar ñu xool lan la indi mais Boy Niang bu pare physiquement moralement mentalement la ñu gis et puis Boy Niang dafa liggéey ci combat bi liggéey boo xamante ni boo ko xoolee da ngay xam ne kii il a très bien préparé son combat mais Reug Reug am na Reug Reug c'est un lutteur professionnel léegi Reug Reug day def MMA day bëri fii xamali ma la am na compétition bu nekk ci moom mais Boy Niang dafa bëri ay avantage ci biir combat bi ci xeex Boy Niang moo ko ëpp avantage ci xeex mais ci bëri bi ñoom ñaar bu ñu jàppantee ñu gum daj daan yaa ma mais ci xeex Boy Niang moom avantage ci xeex mais bu ñu jàppantee ñu gum dajee ñoom ñaar ku ci nekk mën ngaa daan sa morom ci bëri mais bu ñu jël bëri bi yëpp jox ko Reug Reug parce que Reug Reug lu mu mënee bëri noonu la Boy Niang mën a bëri mais avantage u Reug Reug ci biir combat bi mooy ku mu yegg ci sa ngem ñaari loxo Reug Reug ci ngem ci sa ngem ku mu ci yegg moo la mën keroog bi mu jàppee Elton ñaari loxo ci ngem daf ko zongale ba mu jàppee Gris 2 ñaari loxo ci ngem daf ko zongale ba mu jàppee Bombardier ñaari loxo ci ngem daf ko zongale kon loolu fooram la fooru Reug Reug dafa mën a bëri dafa am doole dafa am rapidité waaye Boy Niang moo ko gën a gaaw Boy Niang est plus rapide que Reug Reug déglu bu baax li ma lay wax ma ne Boy Niang est plus rapide que Reug Reug dafa yéex dafa laan mais Boy Niang dafa gaaw bu jàppee rek day def action te daa mën a bëri en tout cas que le meilleur gagne man ko lay félicité mooy Gaston Production ñu ngi ñaan suñu borom ni dara tuwul yal nañ ci yàlla ñu bokk jàpp dara bañ ko yàq li ñu tuddee drapeau bi day bu mag ci ñun muy suñu baay Alaaji Mansour Mbaye may ma caaka waati mu ngóone di nit ku baax jiwul di bañ jiwul yiw di nit ku baax di bari valeur Alaaji Mansour Mbaye moom moo tuddee woon ak jub le gardien de la Constitution moom moo tuddee woon Abdoulaye Wade le président de tous les Sénégalais moom moo tuddee woon Macky Sall des grands chantiers de Dakar ci fi mos a toog gisoo ma retour nekk nit ku baax yor gisoo di ñaw moo tax jiw yi nañu roy ci jëmu jooju nit ku baax la nit ku am jëllëri la nit ku am ngor la ñu koy nuyu bu baax a baax sabu jiw yi la ñu ko ñaanal moom Alaaji Mansour Mbaye suñu borom yàggal ko fi mu ànd ak jiw ndax mu may bu ci gën a yàgg muy gën a dem waaw wax lu baax moo am solo waaw mi ngi noonu gars yi dégg nga defe naa yegg si na fi ci porte bi. bàyyi baala bàyyi baala bàyyi baala bàyyi baala bu ñu doon toog bàyyi baala bàyyi baala. ñun ñoo koy introsé.
ndeysaan France ndeysaan déggal Khadim Anta Seck fa yaatu de waa France nga fa Macron may borom France ndeysaan ñu ngi noonu vraiment ñu ngi dara man li moo tax du ma bëgg ñëw fii non non barki borom Tuubaa man bëgguma ñëw fii lii du dara lii Reug Reug du ko defee Cheikh Reug Reug du ko def xam naa li ma la wax ñooñu ay nitu lamb lañu mais kii nii nee na moom day lamb la day lamb waaw man lamb lamb ji fële la arène nationale le 7 juin lamb ji foofu la point de presse pour ñëw moom day lamb mais vraiment open presse yi li peu moom yu désordonné ndax ñi war a liggéey du leen bàyyi ñu liggéey dañ am ñoo xam ne nii kenn xamu leen ñu bëgg a war ne seen bopp naan dañuy lamb fii lamb amu fii lamb amu fi de lamb ji arène fii point de presse lañu wax fii wutaw ñu fi lamb mbër mi la ak presse bi kese ñi di des ñëpp mu wax lu ko askan bi mën a dégg mais ñu ngi jëm ci bis bu mag nag Khadim Anta Seck ay at lañ ko woon xaar premier janvier la waroon doon Abidjan la tàmbale xas-xas ba metti loon lool ñu jàpp ko kenn ki tawat ñu nangul ko lool ñu jàppaat keneen ki tawat ñu nangu ko lamb parfois da ngay waajal ba bis ba sax doo pare mais amateur yi ñoo soxla ji lamb bay balla amateur yi en tout cas bëgg nañu gis combat bu nar bu neex xeex bu metti bëre bu neex loolu amateur yi seen du ñoom ndax ay bërekat lan de waaye est-ce que doo dem wax Khadim Ndiaye rek waxal ak moom Khadim Ndiaye Khadim loo wax maa ngi lay nuyu Baye Balla mais ci loo ne waaw ñu ngi sant yàlla Khadim lu la génne yombul nag waaw tey lu waral nga génn tey waaw dañuy sant yàlla sant sëñ Mouhamed sant suñu ñeenti waajur baax di nuyu Baye Bamba Rasoul ak professeur Sana Camara ak Mo Ndiaye directeur ak Papa Ndiaye Mourcia sama nit yooyu di wax ni ñu ngi leen di dalal ak jàmm nag ci caaro yi Mo Ndiaye directeur de fonk nga ko lool waaw Séri Mado mais da nga jëm ci bis bu mag nag caaro yi dafa soxla waaye Pikine danoo soxla démb gis nga coalition bi Pikine def 100% bi gis nga Ama Baldé retour de Ama Baldé ak Boy Niang loolu ba nga ko gisee tiit nga nag Khadim non damay ñaanal Ama Baldé comme dellu si waat na suñuy loxo rek yàlla baax na quoi dañ koy ñaanal temps yëpp dama xawoon a tawat sax moo tax génnuma mais loolu lu ndaw la ci ñun rek loolu lu ndaw la ci ñun ndax bul fàtte ne nag ñun waa Thiaroye dañoo miin buntu Pikine trop. da ngeen a miin Pikine lu leen ko miin loolu waaw miin nañ Vox miin nañ Elelal miin nañ Alkarim waaw mais xale yi màgg nañu de waaw màgg nañ ñun it suñu xale màgg nañ mais nag Eli Laal jamono jooju Eli Laal waaw Pikine waaw booy ya fa nekkoon waaw ku ñu bëggul nga seme téeréer doo seme téeréer man maa doon semaine ak téeréer foofu nag man foofu ci Eli Laal waaw waaw waa Daaru xam nañ ma bu baax non Eli Laal ponkal ya fa newoon de déggoo li ma la wax waa Daaru xam nañ ma bu baax kër boo ñëwee ba kër Papa Diop am na bayal bu nekk foofu miin naa ko bu baax mais li ëpp solo rek mooy dañu jëm ci bés bu rëy xale yee màgg léegi waaw xale yee màgg mais gis nga naa la yëgal leen nag combat bii ñu jëm gis nga boo gisee population Thiaroye ni ñu génne nga xam ne sant yàlla rek war na jàmm mais Boy Niang jaaxaluñu quoi ndoxtu yooyu muy wax fii la paix barke Sëñ Tuubaa Mbàkke xeex bi nag non déggu lu ma la ku bëgg a gis xeexu Reug Reug ñëwal la set ci kattanu yàlla ak baaxu yonent bi ñëwal la set lamb ja man maa la ko wax. xeexu Boy Niang xeexu Reug Reug ban moo gën a assuré. bu Reug Reug moo gën a assuré guddi yi ñu toll. est-ce que du da ngaa far rek. kañ ñoo ma gëj a gis ma génn. yàgg na. kañ ngeen ma gëj a gis Khadim Anta Seck ma génn. dama ne. ah Khadim. tekki mag di nelawam de. combat bi ñor nañu trop. dama bëgg nga analyser en tant que champion. oui. xeexu Reug Reug. Boy Niang pied droit lay teg. di xeexe droite pied gauche. déglu ma rek maa ngi koy ñaan gauche boobu muy téye na ci xeex. léegi bu ci xeexee nag. barki sëñ Fallou Mbacke ma dóor ko mu daanu. lu leer laa lay wax. yow mën ngaa dóor Boy Niang mu daanu. bañ egg ci nag yàlla la ñuy ñaan mais combat bi
ci la ñuy Boy Niang di bàyyee ba faw wala ci la ñuy jàppe ba faw. mais gis nga Boy Niang de. non gis naa ko. nee na Reug Reug bu dalee ci kaw. da koy kalaate. mais est-ce que Boy Niang dina bëgg ñu jàpp ko. loo bëgg a wax foofu. dana ko ñu jàpp ko de fii daal laa lay wax bu taxawee dëggal boppam kon contre Modou Lo ni mu def barki Serigne Fallou Mbacké ma wàcc bu déplacé woon nag. moo xam lu ko neex mais su ma ko jàppee lamb ji jeex. yow boo jàppee. lamb ji Boy jeex Niang waaw. yow booy jàppee Boy Niang. gis nga gars yaa ngi may calmer sax. ndax da nga bëgg a tàngal sama yaram. ana Fama loolu waaw jërëjëf. Balla dem leen si ginnaaw dem leen si ginnaaw dem leen si ginnaaw mër yàlla leen si ginnaaw ki micro dootul taxawaat sëñ bi